fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. tomb bu ñuy fàttalante dañu koy tënk ci nafar gu ab jullit wala nafar saa su nekk daara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ji nga xam ne boroom xam-xam boo dégg rawati ci diine islaam ca la génne for ca tuuti waaye ku dul boroom xam-xam it soo ko waxee lenn ca la daara ja doon jàngale bu ameem xel dana ko jariñoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne lu mat a déglu la ki yées ci nit ñi ab wàccuwaay yowmal qiyaama mooy koo xam ne nit ñi ñépp wala boog li ëpp ci nit ñi tege nañ ko ne ndax lan aw tàngooram aw làmmiñam ay jéegoom yi muy dox rawati nag làmmiñ inna charra annaasi inda allahi manzilatan yowma alqiyamati man tarakahu nnaasu ittiqaa charr muy bind bu mag ci wàllu jikko kon ku ne war naa mën a fexe ba nit ñi wutaliku kenn ku ci nekk ñeme ko ñuuxu ko waaye safaan ba mooy kenn ku ci nekk buy ñëw ñëpp ne pat kenn ku ci nekk yaa ngi bàyyi xel la ngay def mu dégg ko ndax lu mu dégg ci nit du ca teg lu rafet yàlla nañ ci yàlla musal moo tax mu jàngale ne ñun ñi nga xam ne suñuy xol a ngi dund te ñu bëgg a dox yi nu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dox ci wàllu jikko nañu fexe ba ku ñuy jëflanteel nañ jël suñu bopp teg jëflante ak moom ci ni ñu mel te bañ a jëflante ak moom ca naam mel moom ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kat ki am doole njaxlaf mën a jàggi ruur ba ñëpp baal ko xel ci ne moom ku mën a jàggi ruur la nee na doonul ki am doole kese kese doole yaram waaye mooy koo xam ne saa bu mer dikkee mu dékku ko ba kenn du ko xam ci moom ci jikko yu mag yi la bokk mooy koo xam ne ñii di kuylu ci aw làmmiñ wu ñaaw walla jikko ju rafetut fu mu jëflanteeg moom yokkat ndax du xam meram du xam la ko naqari du xam la bëgg du xam la bañ Aïcha nee na radiyallahu anha am nañu mas a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci feneen fu dul lislaam bi ñu ñëwee bi ñu koy nuyu dañ ko ne assalaamu aleyk assalaamu aleyk li muy tekk mooy yàlla na nga dee bokkut ak assalaamu aleyk Aïcha nee na loolu naqari ko lool mu delloo leen ko ba wis leen ndax daf caa teg wa aleykum saamu wal laam yonent bi ne ko déet teeyal ndax yàlla kat fu mu fekk ñaar kii di rajax-rajaxi kenn ki ne tekk boo ko xamee boo ko xamut ma nga féeti ak ka ne tekk ak lu mën a doon mu ne ko xanaa déggoo li ñu wax mu ne ko dégg naa ko waaye dama ne wa aleykum rek yam ca ndax li ci dal sama xel mooy ñun la ñuy ñaan la yàlla di dégg waaye ñoom lañuy ñaan yàlla du ko nam kon jullit ak mbokkum jullitam fu mu taseeg koo xam ne daa fas kanamam moom na muuñ fu mu taseeg koo xam ne day jaay yu amut di ngandalu naan du ma ko jëkk a nuyu yow jëkk koo nuyu waaye koo jëflanteel mu lal ay worit yow fexeel ba koy jëflanteel xolam set waaye képp koo xam ne bis bu set mi ngi seet lu mu teg ci sab der léeg-léeg mu sos léeg-léeg mu laaju ba xam lu ngeen xam ci moom yow foo taseeg moom fexeel ba sa digganteeg moom rafet te jaar ci yow waaye koo xam ne daa wax ci yow ba nga dégg ko te loola kenn ku la bëgg wala ku la sopp bëggu koo dégg yi neel yàlla na ko yàlla gindi rek
daa juum waaye képp ku jëflanteeg yow ci jikkoom nee fa tegg jikkoom jëflanteeg moom ci sa jikko yow. am na mag mu nekkoon fii Touba nit da koo bind bataaxal bu ñàng-ñàng mu dugal ko ci fa mu koy dugal tëj ko jël waxtoom ba jàkkaarloo moom nekk ko jàpp taxaw ne kooka xotti lam ko ëmbe woon jàng ko ne ko jàkk ne ko bind bataaxal bi mu ne ko maa ko bind mu ne ko la nga ca bëggoon de am nga ko bëggoon nga ma jot ca jot naa ci bëggoon nga ma jàng ko jàng naa ko bëggoon nga mu naqari ma naqari na ma waaye na nga xam ne su ma meloon neew rek doo ma ko bind jéggal naa la mu jeex. moo tax suñu borom ne koy jëflanteel doonte dem nga ba xam ne yow mi ak moom ay noon ngeen ndax bokku leen fu ngeen jëm ki nit di noonool nag mooy koo xam ne du bokkut ak moom diine lislaam kooku na nga fexe ba ak duggam ci lislaam war a jaare ci sa loxo ndax kat sallallahu alayhi wa sallama ka daan sotti yam daan sotti ca fam daan jaar ay taxas ay seburit yoo xam ne ku fay romb da ngay wax sa mbubb fu mu xam ne fa la jaar da ko fay sotte ba yàgg yonent bi gis ko sotteetu ko fa mu laajte ko ñu ne ko daa wéré di mu dem seeti ko jëflante wut ak waa ji ci jikkoom waaye moom ci jikkoom la jëflante ak moom moo tax yàlla ne ko wa innaka la ala xuluqin azim ñu ne ko Muhammad moo lay seet mu ne man ci ñu ne ko Ibn Abdullah mu ñoti jóg toog ne ko lu mu doon mu ne ko dama daa gis ngay teg fa may jaar daa nga ko nëbb waaye mujj naa la gis te gisatuma ko fa mu ne ko fii nga ma fekk de moo ma téye mënatuma ko fa def mu ne ko moo tax ma di la seet si mu ne ko loolu rek la mu ne ko waaw yow de kon xam naa ne yoway waaj ashhadu an la ilaha illa wa annaka rasulullah kooku nag la ñu yàlla def loo ab royukaay moo tax suñu borom ne idfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim wa ma yulaqaaha illa alladina sabaru wa ma yulaqaaha illa du xadin azim ku nar a am ab cër ëllëg nag mooy dundin woo am ku ko way ne da ngay mel ne garab guy tàbbi maanaam garab goo xam ne dañuy jëfandikoo ay doomam laa bëgg a wax dañuy lekk doomam mango la wala déem la wala dimb la ak ñu mel ne ñoom da ngay gis nit jël aw yat sànni ko mu dal ko doom yi wadd mu foog waaye garab ga fa mu taxawoon lay taxaw na ne moom donte ay xobam waddaale na ca nga gis koo xam ne loolu du ko doy day jël balaxu lonk ko ca kaw carab ba gësam lu bare bari wadd waaye du tee bu bàyyee cër ba dellu fa mu nekkoon kun kan naxiili an il ahqaadi murtafian yurma bi saxrin fa yulqa atyaba thamari moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jikko yu rafet bokk na ci li ñuy nattale nit ak ngëm yàlla jëlee na ci Abi Hurayra mu wax ne akmalul muminina imanan ahsanuhum xuluqa ki gën a mat ngëm ci jullit yi mooy koo xam ne borom jikko ju rafet la dellu ne bu ñëpp amee ngëm yàlla ndax seen jikko yu rafet lislaam danañ ko tànn ay gaay ka ca lislaam di tànn mooy borom jikko ju rafet inna xiyaarakum axaasinukum axlaaqa ab laaj nag juddu foofu ci ne ñun ñëpp dégg nañ ñu ne ci weeru koor ku woor bëccëgam yi ca nañ ko war a woore taxaw guddeem yi ci ay rakaa nam ko war a taxawe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man saama ramadana imanan wa ihtisaban ak man qaama ramadan waaye nag Aïcha mi yonent bi ne jàngaleen ci moom mën na leen a jàngal seen gël wàllu diine moo ne moo dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne loolu kum jafe nga xam ne mënut a woor bëccëg bi nañ ko war a woore waaye ma ngi cay def kem kattanam la ca des mu bàyyeeku yàlla mënut a taxaw guddi yi niñ ko war a taxaw waaye ma ngi cay def kem kattanam kum jafe
na fexe ba defar jikkoom rek su boobaa dana am daraja jikko woor bëccëgu weeru koor nam ko war a woore ak taxaw guddi nam ko war a taxawe inna al mumina la yudriku bi xusni xuluqihi darajata saaimi al qaim waaye loolu lépp am na lu ca tolluwaat bu gënta rëy it mooy koo xam ne yonent bee koy tànn bëggal ko boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa ñëw fekk gaa yi ñu toog mu neex ku bëgg ma xibaar ko ki yàlla gën a bëgg te ku yàlla gën a bëgg mooy ka may bëgg man ak ki may gën a jege bu ëllëgee fa may toogee yawmal qiyaama ñépp na cell mu waxaat ko ñu ne ko bismillah xabaar ñu dégg mu ne ahsanukum xuluqa ala uxbirukum bi ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyama fa sakata alqawm fa aadaha marratayni aw thalaasan qaala alqawmu naam ya rasul allah qaala ahsanukum xuluqa ki gën a rafet ci yéen jikko moo tax jikko ju rafet jamono ju ne lañ ko soxla waaye rawatina suñ jamono léeg-léeg nga dégg ku ne ku fi wax dañ lay tontu ndaw coono ndax dana fi jóge lu yàgg nit ñi di wax ci moom te du mën a tontu te su boobaa su fi nekkatut lu leen neex nag dañ koy wax ci moom ñeneen ay jóg di ko tontu waaye tontu la fa tontu neexee woon moom fa mu ko bëggee woon mënatu ko ndax nekkatu fi moo tax lu fi waay wax dañ lay tontu ak ku fi wax ñu tontu ko bokkut ci jikko ju rafet waaye jikko ju rafet dëgg-dëgg mooy abyaat yooyu sëriñ bi indi ci téere boobu ñu wax nax ju qadaa'il haaj diw wax na ci yow dara mu ne dangaa juum ba mu koy wax daa juumoon waaye jubluwuma diw ñëw ba jàkkaarloog moom ne ko yow mii lay wax teg ko baaraam mu ne ko sëñ bi taxuma lay wax xam naa da ngay dàq ganaar waxaale sa soxla mu ne ko yow diw doomi diw ak diw mu ne ko jéggal naa kon boobu mooy jikko ju rafet ab yar nag moo koy wammat moo tax yonent bi ne woon sallallahu alayhi wa sallam adabani rabbi fa ahsana ta'dibi yàlla ci boppam moo ma yar te rafet a yar ba koo gis ak yar nañ ko waaye ci lan dañ naan yar bu rafet wala bàyyi ko ci sagoom ba mu làgg ca yar nee nañ moo tolloog làggal waaye bataaxalam bi mu indi jóge ci suñu boroom li muy rëy rëy nee na li ko indi du li ca gën a fës mooy defar jikko yi ñi amoon jikko ju rafet mu dolli leen kañ leen ñi amoon tuuti mu dolli leen ñi ko ëmb gutal mu samp ko ci ñoom bañ làgg ca innama bu'ithu li utammima makarimal axlaq yàlla noonu ko yàlla defal te xiir ñu ba faw ci gën di nafar daara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak la fa doon gillee ak ña ko fa tuxale ak ña ko fa tuxale te moytu bu baax a baax yi nga xam ne day dab jamono rek te luy dab jamono luy romb rek la te bokk yi jamono du dara lu dul di tukki romb ab dëkk bokk yi kuy romb ab dëkk guddi mu leer nañ yoon ya tàlli bu ko wóoree dëkk ba tax koo jóg bu mu am soxla ca làmp ya ak télé yu tàlli ya na ne jàkk fa mu jëm rek bañ a geestu bañ a am soxla ci coow la ne ci biir daamar ji mu dugg wala coow la ne ci wetu yoon bi yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetloo guma ko